waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. da ngeen jëf mbokk internet du ñu suivre fii ci Medina TV tey moom actualité lamb la ñuy waxtaanee moo waral tey moo war a jàkkaarloo kii nga xam ne ni mooy la grand chroniqueur Lawder di ko féliciter macha allah gis nañu émission bi nga xam ne nii def na ko barki démb mu am ay njàngat yoo xam ne nii def na ko fii ci Medina ak ci côté national bi tey nag moo waral sunu toogaay fii gis nga ñu ngi fii tey kaw terrasse ñu war a topp actualité la ñuy topp. Reug Reug Boy Niang mi ngi nekk sur le point d'avorter moo waral tey sunu teewaay fii waxtaane loolu aussi ci li nga xam ne mooy face to face bu war a am suba ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago law dinañu décortiquer lépp abonné leen ngeen topp vidéo bi. ci borom làmb ji laa ko tuddee. mooy kan. kingu promoteur yi Baye Alé Ndiaye. maa la wax loolu. bu tëgg benn làmb joo xam ne ni làmb ju capital. mu tëggati. tëggati. waaw Saliou. mais law est-ce que xam nga ne Baye Ndiaye dama ko fa. non. Baye. du maanaam. dogguma la sax. dëgg la. du am bi du dara parce que sequñu loolu. dëgg la. mais charisme bu muy dégager. mentalité bu muy am. mindset bu mu am maanaam ñëw wane résultat. jëlee benn bi ci point B. war ko yóbbu ci point S. dëgg la. mentalité boobu laa gis si moom. moom laa gis aussi ci ñëpp ñi ko wër ñoo xam ne nii dañuy ànd ak moom. dëgg la daanaka looloo tax ma naw ko parce que man liggéeykat laa man du ma naw woykat bi du man liggéeykat laay naw. dëgg la man wax képp naa koo ko xam ne ni kuy liggéey la rek. man dama lay naw. non man loolu Saliou wax naa ko. bi may muy Baye Ndiaye. bi may wax naan Baye Ndiaye c'est le meilleur. c'est le meilleur. c'est le meilleur wax naa ko gars yi parce que am na ay mbër yoo xam ne boo leen boolee ñoom ñëpp jox leen ay avance rek tu es le meilleur. tu es le meilleur bi du kenn di combat yi la taxawal mais dama ne semence bi mu wàññi. wallaahi mbër yi mu jël daf leen professionnel. magam ñëw teg ci li nga xam ne mooy kuréel li nga xam ne mooy ni nga ko tuddee ci. ampleur bi teg ko ne ki daan moo am lii chaque weer ki ñu daan day am lii ndax Moussa Tine chaque weer bëriwul mais chaque weer dana engagé 500 000 boo xam ne moo ko moom. Patisen dina ko jox li nga xam ne mooy dundam te xam naa ne mi ngi koy jot. kon loolu Alburax moo ko taxawal. Alburax bu taxawal loolu moo tax ma naan dama bëgg ni waa làmb nañ delloo cër ñi nga xam ne mooy waa kër Aziz Ndiaye ndax yokk nañ ci làmb lu bëree bëri. ñooy làmb de. neexul dégg waaye ñooy làmb de. mais Saliou ban combat la ñu indi. te law balaa may ñëw foofu gis nga fee si ginnaaw. waaw. foofu lañ dëkkoon loolu yàgg na loolu nag affaire à suivre la. waaw muy maintenant muy maintenant. law waaw face to face bu mag. ci diggante. jàmm gën. waaw. ak Fass. ñu ngi ko doon xaaree nag. kii nga xam ne ni maanaam mooy Siteu. dëgg la. mais kii nga xam ne mooy Ada Fass. gis nga victoire bi nga xam ne ni am na ko barki démb fële sa Côte d'Ivoire. dëgg la moo war a jàkkaarloog. ak Liss Ndiago. waaw Ndiago. law loolu nekk un combat capital. loolu nekk un combat de milieu. barke Alxuraanu Karim. loolu nekk un combat de gox. kese. law dañuy géemante de. waxoon naa ko combat gamer la. waxoon naa ko jaara maa ngi koy nuyu di ko bëggee bu baax a baax madame Seck. waxoon naa ko newoon naa ko combat boobu dafay nekk combat boo xam ne dafay lancer waat ñaari mbër yi da leen joxaat xar kanam boo xam ne amuñu koon ci làmb ndax Saliou des fois di nga tëgg combat nit ñi ne làmb ji ne ba làmb ji jege si coow làmb ji wàcc. waaye combat bi day nekk combat boo xam ne Saliou lu combat bi di gën a jege muy gën a nekk danger tam ci ki mu gën a nekk danger mooy Ada Fass. li tax waaw Ada Fass ñu ngi koy féliciter parce que dafa def loo xam ni dafa dimbali Sénégal. ci sport am ndax xale bi mu doon bëreel dafa bul fàttali dafa daan Petit Lo. waaw. mu jël ko gagné ko avec la manière. wan ni moom drapeau national Sénégal la kon tey mën naa ne aada keroog dañ naan aada Sénégal nekkatul aada Ndakaaru. dëgg la bu demee ci élément bi dañ koy tuddee aada Sénégal ndax ñaari combat la ci def ni ci fulla def ni ci fayda ba pare ñëw indi état boo xam ne état wu élément la man aada bu ma ko gisee état bu ma ko gisee ci élément bi damay kontaan parce que dama naan booy bi kat boo ko gisee détermination bi ak forme bi. ak physique bi muy indi ak kattan gi muy indi
nga xam ne carrément kii bu bàyyi woon làmb tey ba dugg ci MMA yàlla mën na ko ci suturaal mu génn ci ndax mu ngi ci am lecture parce que keroog boo xoolee def na benn coup boo xam ne arrière ñu yaakaar day dem mu daw yëkkati tànk bi yooyu en général ñi nga xam ne ñoo maîtriser armation ñoo koy def. keroog mu def benn coup point boo xam ne ça m'a marqué. je me suis dit que ni booy bi bu góorgóorloo waat bu baax a baax dina amaat cër ci li nga xam ne mooy MMA bi mais Ada Fass dafay bëri xale boo xam ne xale bu ñime Ada Fass lay bëri Ada Fass xale bu ko ñime. bëgg combat bi. xale bu bëgg non ah yow sa waay Liss amul combat bu muy bañ Liss tey boo ko tëggaana toon tey at gaynde wala tey ñu mu tuddati yaawu jàll sax da koy respecté ba muy jël Lac Rose wax naa ko fi xam nga des fois nag da ngay wax ñu mere la Saliou. parce que des fois man li may wax ci lamb rek laay wax. Lac Rose a xam ñoo defandoo écurie Fass ñoo nekkandoo écurie Fass ba ni may waxee yow tey bu ma Liss romboon xaw ma Lac Rose moo romboon otom day taxaw ñu waxtaan lu yàgg muy suma waay di suma frère ma koy encouragé bu baax a baax na ko na gën a góorgóorlu ndax fi mu jóge ci lamb ba tollaat fii ak blessure bi mu yoroon nga xam ni carrément guerrier la mais Liss Ndiago day mbër moo xam ni combat yi ne day ñàkk yépp dafay ñëw assuré ko daan il faut loolu Ada Fass xam ko bu baax a baax te Ada Fass dafay bu mu fàtte ni dafa dugg ci VIP yéeg ba am crochet wàccat arrière bu metti xam nga tey Ada Fass bu fekkoon tey suba zone dafay bëre ki nga xam ne mooy Boy Niang wala muy bëre Ama Baldé bu boobaa day naan lu jaadu la ndax tey ku la dëggee daan waratoo bëre kenn ku dul Ama Baldé xaw ma nag ñu ngi may dégg wala dégguñu ma waaye tey Ada Fass bu woon yoon muy bëre ki nga xam ne mooy Liss Ndiago ndax munoo jóge ci Lac de Guiers bëri moom combat bu rëy moom nga bëri moom nga simeeku ñëpp yaakaar ne Lac de Guiers da lay dóor ba nga dee nga gérer bëri moom di forcer action mu daan la ci nga tourné génn Sénégal yëpp naan la gàcce ngaalaam na la aada leen rek moo la dese ñu naan la ñu ne demal nga yokkaat li nga xam ne mooy sa kàttanu bëre nga jóge ci ñuy xaar ni Ada Fass Ama Baldé wala ñuy xaar Ada Fass nga xam ne mooy Reug Reug wala ñuy xaar Ada Fass ak keneen ak keneen ñu ne Ada Fass kat combat bi ñu waxoon naan am na wala amul mooy diggante ma li nga xam ne mooy Liss Ndiago taxaw na te da koy bëre kon Ada Fass mu ngi ci risque bu metti Ada Fass tey bu daanee Liss Ndiago dëgg la daan na Liss Ndiago mais mënu ko yokkal paa ci làmb amul benn paa bu mu koy yokkal ci làmb ndax li mu war a am ci làmb imposé na ko li mu war a daan ci làmb daan na leen ndax bu muy daan Coly Faye boobu kenn mënu kaa daan mu daan ko jëli bu rëy bi muy daan Tapha Mbeur dafa daan xale yi te bul fàtte ni Tapha Mbeur dafa daan Liss Ndiago Ada Fass dafa daan Tapha Mbeur da ko dóor mu daanu. waaw dafa dóor Liss Ndiago mu daanu te Ada Fass dafa jàpp Tapha Mbeur xeexam moom bëri moom daan ko Saliou gis nga fi may waxee gis nga làmb ñu muy doxaatee di ñëw kon nga xam ne Ada Fass moo ne ci risque Ada Fass combat bi day combat boo xam ne combat bu mu war a respecté bu waxuma la kii sax mais daf ci war a xar tànku tubéyam il droit pas à l'erreur ci combat bi dafay combat boo xam ne force mu neexu mu naqari dafa war a ñëw daan te day daan loolay yoon dafa war a ñëw daan parce que naa la wax dara Liss Ndiago bii ma gis nii non Liss Ndiago combat bi combat royal la ci moom te naa la wax dara Saliou est-ce que gëm nga ni combat bi mbër mën na cee daan mën loo may ko sens ma sax ci wax la ko maa la wax loolu ñaari booy yi neexul dëgg de mais law lamb waxatul dëgg kon sa waay man li ma la wax laa la wax ci làmb laa la wax ñaari mbër yi gën a populaire ci làmb ñooy bëre dëgg la Ada Fass mooy Ndakaaru maa la wax loolu Liss Ndiago mooy banlieue bi boo génnee Parcelles jeexal ningi la puus rek lépp loo romb dem Liss Ndiago dañ koy bëggee jëm Géejawaay Diamaguène Thiaroye Pikine Syndicat Malika Route de Boune ñëpp dañuy bëggee ki nga xam ne mooy Ndiago bi ñëpp dañ koy bëggee xamul tax ñu koy bëggee ndax jàmbaar ji xamul tax ñu koy bëggee ndax fulla gi xamul tax ñu koy bëre parce que dafa am gëm-gëm te day tuus mu neex day ñëw ci làmb wax mu neex xam nga boo fu njëkkee ni naan sa loxo boo ko fi tegee ma dagg ko waaye Ada Fass est-ce que Liss Ndiago dana gis loxom bi ba koy dagg Saliou loolu ma jaaxal ndax Liss Ndiago dina gis loxo Ada Fass ba di ko dagg Ada Fass nag combat bi dafa war a ñëw imposer indi doole Saliou indi détermination indi professionnel combat bi du combat boo xam ne dafa war a ñëw def benn xaaral ma ñëw fii a jaar wala gauche déedéet day combat boo xam ne dafa war a ñëw imposer te ci imposer bi yëpp bu mu ci xeex Saliou dégg nga ma déggoo ma Ada Fass bu mu xeex ak Liss Ndiago loolu balaa ngay ñëw foofu waaw wax ma tuuti kan mooy Ada Fass waaw Ada Fass tey bu ma koy wax tey dafa nekk booy boo xam ne suñu keppaar lay juddoo yoroo fi màggee fi man mii toog di wax ak yow Ada Fass jaaral naa moom fu ne ci làmb toogal na ma écurie Fass may entraîné mu may teel samay bagage
jóge na fa nekk fa ànd ak ki nga xam ne mooy cuuj Ibou Daabo ak Modou ñu gérer ko di ko jàngal bëre mu tar bi bëri muy xale bu tar bi bëri nag muy xale bu mbapat muy xale bu mën a bëre ndax tey ba ko bébé bis mi bi mu fi bëri bébé bis mi daan ko depuis boobu ci la ñu waxee nag ne kii champion la ci la waa Parcelles bàyyi xel ci la ko waa Guédiawaye passé bàyyi xel ci la ko waa Médina bàyyi xel ci la ko ñëpp bàyyi xel mais kii dafa war a nekk champion lu jóge ci mu ñëw jël ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur ñëpp naan Ada Fass mais Ada Fass xanaa nañ koy sacrifier ñëpp naan dañ koy sacrifier mu ne leen déedéet daa am lu ma gëm ma seeti ko waxtaan ak moom mu am lu ma dénk dama gën a law mu ne ma li ma bëgg ci làmb danaa ko def te dafa am ñu ma war a dimbali ci làmb mu ne ko dañ lay dimbali sax xam nga ni ñu koy def mu ne ma xam naa ko mu ne ko lan la mu ne ma sama bëre bii ma yàlla may ma koy bëre entraîné am gëm-gëm ndaxaar topp ma daani mu bëre nga xam ne mooy Tapha Mbeur daan ko jël bu rëy ba ñu jóge ci ñu naan Ada Fass mii moom waaw fii la yemal du fi am ñu ne déedéet mu jëli Coly Faye déedéet amaa Coly Faye mu jëli kii ni mu tuddati ka dëkk Fatick ni mu tuddati Saliou may ma ka te mu nekk escalier xale yi léegi mooy escalier xale yi mu dëkk Fatick moom la mooy escalier xale yi mu jóge ci ñu yaakaar ca layee mu dem jëli Coly Faye sama xel bee ngi dem barke alxuraanu karim maa wax loolu mu escalier Fatick mu xoola ban écurie la ne mi ngi équipe bëri na drapeau chef de l'état sax moo doon ànd ak ki nga xam ni moo nekkoon directeur port Adama Ngom non Adama Ngom waay nu mu tuddati waay rey ma xam nga des fois làmb mbëru làmb yi ñoo bëri dëgg la waaw sama xel mi ngi dem ci ay Ongué Ndiaye mi ngi dem ci ñu bëree bëri ay dëgg sewar ñëpp moom ñoo bëri ki nga xam ne mooy Coly Faye te la ko mbotee mbot mu rëy ma léegi arène nationale ba barke Seydina Mohamed man bala ñuy waxtaanee ba léegi moto Ada Fass ba te Ada Fass ay combat boo xool calculé Saliou ku mës a jaar ci wetam ba dóor na la ci maanaam tey boo doon génn ay victoire am bu fekkee tey am na 10 victoire ñu jëpp ay mbot la moo tax wetu Ada Fass boobu ku ci dugg mën ngaa wàcc tey daal tafatin na ma baal waaye bu ci duggoon sax wàcc amul ku ci mën a jaataroo wàcc te xam naa ne liste dina ko sóor bu baax a baax kooku mooy Ada Fass ñu jóge ci jox ko ki nga xam ni mooy Zarko mu bëreeg Zarko ngeen gis ko nu mu ñëwee mu bëreeg consigne ñàkk combat moom diggam ak ki nga xam ne mooy Zarko ñu jóge ci mu ne leen damay jël damay ñam ci gannaaw yi ñu ne ko Ada Fass koy jël mu ne Zoss saa jël mu bëreeg Zoss daan ko ñu yaakaar ni fa la yem mu jëli guy gi gars yi naan guy gi da koy rey ngeen gis na mu def guy gi daan ko ñu waxati loolu mu ne damay duggaat ñu ne ko foo jëm mu ne Lac de Guiers laa jëli ñu ne ko mais Ada Fass xanaa yow wéru mu ne leen dama koy jëli maa ko mën maa ko doole nga gis combat ba na mu jeexee moo tax ma ne Ada Fass dafa def lancé boo xam ne Liss Ndiago defu ko dafa daan mbër yoo xam ne Liss Ndiago daanu leen kon moo tax ma ne Ada Fass combat bi du woon combat boo xam ne Ada Fass ak Liss Ndiago loon dafa daan mbër yoo xam ne Liss Ndiago daanu leen parce que boo ñëwee ci parcours Ada Fass da ngay xam ne parcours bu am doole la parce que bëri na mbër moo xam dafa dóor Liss Ndiago mu daan wax naa la ko léegi waaw mais bokk nañu adversaire ñaari yoon adversaire nag ndax Ada Fass bëri nag nga xam ne mooy Tapha Mbeur daan ko Tapha Mbeur bëri nag Liss Ndiago daan ko Ada Fass bëri nag ki nga xam ne mooy Zoss daan ko Liss Ndiago bëri nag Zoss dóor ko mu daanu te Liss nag su ma saali su mun a wax ci Ada Fass te doo wax ci Liss xale bu bënoon na pokalaa bés bu rëy ba waaw xale bi nga xam ni moo bëri ay moromam daan leen ci ay frag de seconde moo bëri ay moromam daan leen parce que boo xoolee combat ak ki nga xam ne mooy Ardo da ngay xam ni kat ki nga xam ne mooy Liss Ndiago bëri kese ci nekk ci yaram bi ndax day bëri ngay gis bëri bi nag boo daa gis suñ papa Bécaye Mbaye bu daan wax ci moom sax naan Ndiago bi ay waay fu ñu jëmati am nañu problème yooyu yëpp Liss Ndiago moo ko indi woon problème yooyu ngay dégg yëpp lamb ji problème yi fi am yëpp Saliou Liss Ndiago fi indi mais fan yi law dañoo gis même ay dóor mu daanu la yor waaw dafay ay dóor mu daan parce que problème yi nit ñi ne lamb taake la wala dara man dama naan point la day point bu mu maîtriser nee na pour la ko jox waaw wala gars yi wax naan ko la ko jox Fall ñu ngi lay ziar barke alxuraanu karim maa la wax loolu lay nuyu bilaay walaay ba nga koy bëgg de barki maam Seera Fall mais dinaa la wax dara Saliou nga xam ko mooy Liss Ndiago dafa daan ñoo xam ne ay bandi géew lañ dëgg la waaye dafa bëri pokola daanu ko waaye mu nekk combat boo xam ne par avertissement la ko ñaaxee ñu gis combat boobu ni mu méttee mu bëri si pokola joxante mu dóor ko dóor yu métti duma ko dem ba favoriser xeex bi bàyyi bëri bi pokola daan ko par avertissement te pourtant boobu dafa dem ba benn instant folie de jeunesse jàpp ko ak supporter waaye Liss Ndiago xale maintenant mooy c'est le lutteur le plus populaire dans le banlieue mooy Liss Ndiago mooy xale bi nga xam ne moo bëri ki nga xam ne mooy Lac Rose muy def j'attaque je cogne et je gagne dama jël Lac Rose ñëpp dañ ne woon day ñaax Liss bu ko dal Liss maa wér na Liss lancé bi nga ne la moo la dugal ci Lac Rose ma leen xam naa Lac Rose dama koy jël Lac Rose nekk ci lancé bu am solo
bëri ci ki nga xam ne mooy Fils de Balla mi nga xam ne moo jàpp ay moroom yëpp tër leen gis nga bëri demoo Ndiaye li mu def nga doomu Boy Kayre bi muy Fils de Balla ñoo bëri ki nga xam ne mooy Lac Rose tenir ko xeex ak moom ñu mas nin Lac Rose amaat confiance ci làmb te Lac Rose bi muy bëri Liss Ndiago bu leen fàtte Sall dafa ñëw confiance boo xam ne moom la bëri Liss Ndiago bi mu ñëwee wàcce gardam xeeb booy bi arrière nax ko cokkaas ko dur ko ci point mu daanu ni ñu naan ka moo ko jox kenn joxu ko point la rek dóor Saliou lamb tàgg nag mi ngi am ba léegi waaye point daa am mbër yoo xam dañuy dóor ci point te bu la dóor ci point dañ lay touché dëgg la waaw moo tax ma ne Liss Ndiago avantage am ci diggam ak ki nga xam ne mooy Ada Fass muy xeex Liss Ndiago bu ñëwee ne day bëgg a mbapat ak Ada Fass mën naa ñàkk làmb ji kooku moom tey maa ko wax nii mu koy dégg néew ma Ada Fass a ko dàq bëri waaye bëri Ada Fass moo gën a assuré bu Liss Ndiago Liss Ndiago da lay jàpp téq la wala mu rof la ca xabal pour daan la te des fois pour mu daan la day wàcc ba ci suuf doog la daan te Ada Fass day mbër moo xam dafa mën suuf daa mën a bëri ñu ma bëral ñëpp ñu jàppante ak moom ci wet bi nax na leen daan leen la dëggeere ci génn ak ki nga xam ne mooy Zarko te ëpp doole moo tax mu ñax kon tey loolu noonu bu ko amee si ka nga xam ne xëy mooy Liss Ndiago loolu mbaqus la ci moom maa la wax loolu Ada Fass mais lan lañu war a mën a lan lañ mën a xaar suba suba li ñu mën a xaar ci ñoom ñaar dafay nekk seen première jàkkaarloo boo xam ne bëgg naa sécurité bu doy Saliou sécurité bu doy bëgg naa ko te man tey Ada Fass ak Liss Ndiago waroon nekk loo xam ne sax dañ nekk événement dañ waroon xëy rek ne leen suba yéen ñaar suba ngeen di daje te duñ wax kenn fa ngeen di daje dañuy xëy rek ba woo ménager bi na ko indi ñu mbër bi woo ménager bi indi ñu mbër bi ñu daje fa mais comme suba teeri jot nañ ci Saliou suba Saliou fan la 2S la 2STV la ilaha 2S amati nañu xew Modou Mbaye amati na liggéey laa ilaha illallah ay El Hadj Ndiaye maa ngi koy gërëm Saliou El Hadj Ndiaye mosul onk di nuyu Omar Badiane waaw Omar Badiane ñu ngi koy nuyu notre frère Omar ñu ngi lay ziar bu baax di la big up frère kontaan nañ ci yow bu baax a baax gis nañ liggéey bi mais Saliou El Hadj Ndiaye c'est un homme boo xam ne Sénégal ku war nañ ko delloo njukkal ndax dafa yokk ci làmb El Hadj Bécaye Mbaye bi mu ñëw ci làmb da ko jox doolee làmb parce que tey Bécaye mën na ñëw mu koy sànni di ko jox benn émission ci weer bi wala mun a garaawal boo ñëwee tey def wala suba mais dafa ñëw mu nangul ko favoriser ko loolu ba làmb ji tey am xar kanam parce que boo xoolee kalaafu Gaston Mbengue 2006 2007 da nga ne bul fàtte Saliou Bécaye Mbaye moo ko doon couvrir ak 2STV kon 2STV gàcce ngaalaama ñoom mais nag kenn du alburax ñoom ñooy xool lu baax jox ko ñooy xool produit bi gën a baax jox leen ko barke alxuraan alburax Saliou alburax mooy fas yónent bi alburax moo fi jigoon dem ca kaw kon alburax mii Saliou teg loxo dem ñàkk a teg loxo dem bëri ko ci mbartal la buy wàcc waaye dama leen di prévenir bu baax a baax di wax ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Ala Ndiaye na ko bu subaa na gën a jàppale Baye Ndiaye ci liggéey bi ndax ñaari xale yoo xam ne mooy mbër yi nga xam ne ñooy gën a populaire ci Sénégal ñooy bëri ñoom ñaar ba pare nag bu leen fàtte ni ay mbërum million ñooy daje Saliou est-ce que xam nga ni fi ñu toll nii combat bi xale jigéen yi sax dañuy dagg seen yaram Saliou boo demee soir Ibrahima Naajo buñ ne ñu ànd ak Ada Fass da ngay gis ñu beru nga dem soir Ibrahima Naajo ñu ànd ak Liss Ndiago ñu beru mel nii kon moo tax ma ne la combat bi combat million la ndax Ibrahima Naajo fi mu toll nii moom xam naa bu tëddee ñu nelaw dañuy dagg seen yaram Saliou mu nekk combat boo xam ne ci bisimilah lay commencé jeexee ci alhamdulilah rabbil alamin te moom lañ ci xaar di leen xamal ni lamb ji Sénégal rek lay yem parce que li ñu def nii suñu sport national la te xale yi nañu recevoir lamb Saliou nañ xam ne lii facteur de développement boo xam ne bu leen arrangé la ñoom parce que tey booy yi amul kenn ku ci am business bu la mën a génnal 20 millions wala 15 millions surtout ki nga xam ne mooy Ada Fass yàlla dimbal na ko bu baax ci 3 dernières années yi bëri na ci ay combat yoo xam ne cachet yu baax yoo xam ne tey bu jugoon ne dafa dem ci atelier mécanicien bi wala mu dem nekki maçon wala mu dem nekk leneen yàllaa xam xew mu leen nag na man ouvrier man ñuy toog waaye ñun ñii pour ñu dajale 1 million sax par at day métti ñun wax ma laa nag mbëri moo tax ma ne mbëri nañu recevoir lamb bu baax a baax may waxaat ñi nga xam ne mooy waa jàmm gën di leen woo ci jàmm parce que jàmm gën la ñu wax ñu wuyoo seen tur booy yëmbali booy benn baraag yi booy buni ñëpp ma leen di ñaan ne leen bu subaa ak jàmm jarul ñuy bëri wala bu ñu ànd ak ki nga xam ne mooy seen mbër ba yegsi nañ ko xajal bàyyi ko mu dugg bu duggee ñu jëlaat seen i kaar doxaat nang wala seen i scooter ñibbiwaat ci jàmm nel benn Saliou waa Médina waa Ndakaaru waa Grand Yoff waa Fass waa Rëbës ñooy gunge xale bi nga xam ne mooy Ada national mooy borom 4 avril mooy xale bi nga xam ne moo dem Côte d'Ivoire am fa ñaari victoire MMA
mooy xale bi nga xam ne Fass dafa yaakaar ci moom mooy xale bi nga xam ne ñëpp dañu naan est-ce que le nouveau Tigre day judduwaat Fass Ada Fass ne mun naa ko defaat mun na nekkaat sama loxo ñu ne ko tax mooy sama papa Tafa Gueye may ngemb sama papa Tafa Gueye moo may conseillé waaye nag daam ku ne sama wet mu ne ko kan la mu ne homme yi nga xam mooy homme de l'ombre yi mu ne ko kan mu ne ku ci mel ni Socé Abakara Modou Faye dafa bëri Baye Fall ñun ñëpp ñi ci ginnaaw Ada Fass sëñ Mor ñu ngi koy ziar bu baax a baax mooy borom meew mi waaw combat am na combat nag sëñ Mor sëñ Mor am na combat Saliou non mais law waaw Ndakaaru la nag Ndakaaru soxla waaw bu Ndakaaru soxlaa Saliou est-ce que waa jàmm gën nañ bàyyi mu sedd Ndakaaru soxla law Ndakaaru soxla de sàmm daf ñuy bàyyi rek dëgg la non sàmm moom day bàyyi mu sedd mais sàmm bàyyi mu sedd di waxaat booy maintenant yi at booy Fass yi at booy Colobane yi bu subaa ñu dem ci discipline quoi dem ci respect ak te xam ni takk der yi lépp lu ñu leen digal nañ ko def parce que ñoom dañ fi nekk pour aar suñu kaaraange ndax tey Saliou tey Sénégal ku tëdd di nga nelaw muy Ndakaaru di foo munti nekk lu mu metti lu mu tàng boo ñibbee sa kër di nga nelaw ndax bu dul dara police nationale bi day circuler ci dëkk bi bu dul dara nit ñi ngi bàyyi xel que ni ku def naka sulu noonu danañ la jël yóbbu fu mbaxane ne doonee benn kon ñooñu nag balaa ñu laa yóbbu fu mbaxane ne doonee benn yow nga jéem a doon benn mooy ñëw ci jàmm ñibbiwaat ci jàmm kooku nga xam ne mooy Liss Ndiago am na la mu defoon Ada defoon ko ci signature te dañu woon ñoom ñaar kon nag dañ koy ñaan moom Liss moom mi nga xam ne bu ñëwee ci signature day mel ni ku bokkatul moom mi nga xam ne bu ñëwee signature lu mu ko soof da koy def moom mi nga xam ne bu ñëwee signature lu mu bëgg a wax dana ko wax na wax lu mu bëgg a wax Saliou lu mu bëgg a wax Ada Fass na ko wax Ada Fass tontu ko waaye buñ fa xeex buñ fa xuloo buñ fa joxante signe de bandi buñ fa joxante signe boo xam ne supporters yi dañuy xeex seen biir kon daal jàmm la ñuy woote di wax ak suñu papa El Hadj Bécaye Mbaye na woote waat jàmm bu baax a baax ndax moom bu toogee dëgg la mën Mbaye mi ngi doxal waaye tax Bécaye Mbaye li muy mën des fois ki nga xam ne muy burgéwal du ko mën la muy mën Fadam du ko mën la muy mën keneen ak keneen du ko mën ndax des fois bu waxee mbëri danañ ko déglu ndax bu dul dara danañ ko jox cëru bàyyi bu dul dara danañ ko jox cëru kii dafa defar làmb bu dul dara danañ ko jox cëru Bécaye ku mu wax ne day ne champion day nekk champion kon papa Bécaye bu subaa ñu ngi la ciy woo nga waxtaan ak xale yi abaisé leen parce que suba bu la xale yi gisee seen xel dinañ dal parce que nag Bécaye Saliou nag nañu xool dañuy sotti yëpp gisuñu ko ci waaw dañ bëgg mu ñëwaat ndax dafay dundal làmb dëgg la jël na âge xam nañ loolu mais dafa bokk ci làmb comme fi ñu toll ni mooy doyen làmb ji te yàlla gisaguñu koo xam ne mën na ko remplacer ci place am fa mu nekkoon kon na ñëw magal xale yi te jàpp ci Saliou daal loolu laa la mën a wax di la xamal ni Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago l'histoire retiendra Ada Fass mi ngi ci risque bu metti Ada Fass na respecté combat bi mu jëm loolu daal laa la mën a wax Saliou te contact lu bëri Saliou la ma waxoon ne contact mbëri nañuy contact mbëri nañu wàññi dem dini dëgg la dem dini baax na mais boo chargé ba tànk yi fees da ngay ñëw tas ko Saliou boo duggee salle ba muscle yi jóg ba épaule yi màgg da nga koy contact mu tas boo demee salle boxe dóor gant def ay dóor gauche dóor droite da ngay ñëw entraînement nga répété ko fa te entraîneur yi nañuy jàngal mbër yi bëre te entraîneur yi nañ delloowaat mbër yi seen i contact delloowaat mbër sa contact mooy du mbër day jàppante rek contact Saliou dafa am loo xam ni dafa dee ci écurie yi mooy maanaam mbër di tànte action bi baaxul nga ne ko arrêtel ñëwaatal defal nii mu def loolu la ñuy soxlawaat ci entraîneur yi te gëj nañ ko gis ci làmb yi moo tax fu ñu toll ni gis nga làmb ji di nga gis ay booy daan ay chute yu garaaw mais dafa am boo xam ne âge boo xam ne bu ñu fa xasee dugg Saliou mooy bu ñu ñemee ñemaat rek seen bëre day nëbbu parce que contact ba mootul bëreeti bëre day ne ci yaram li koy yee mooy lan mooy da ngay contact mais booy contact da ngay contact koo xam dafa mën a bëre booy contact da ngay contact koo xam da la ëpp doole mu mun laa yokk doole booy contact da ngay contact koo xam dafa ndaw bu ko defee mu mun laa may coffre bi nga xam ne di nga mën a bëre lu bëri li may wax nag ci bëre yaay wax parce que lu ñu maîtriser la même bu dee ñaari fan def nañ ko Saliou di kontaan bu baax a baax di kontaan ci abonné yi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre ci li nga xam ne mooy Médina TV au niveau national et international di big up ñi nga xam ni am nañu cofal ci Médina TV ndax Saliou dañuy toog ñu ñu woowee fu ne ndax ñu gën leen dégg gën leen gis di leen xamal ne actualité la rek ndax des fois du chaque jour dañoo war a mën a ñëw rek waxtaanee li nga xam ne mooy làmb wala dara mais des fois dafa am ay faits divers yoo xam ne nit ñi suñu internet dañ koy soxla te des fois site internet Saliou dafa jaar yoon ngay xam yow si nga xam ne ñooy say abonné lan lañ bëgg effectivement loolu dafa am solo bu baax a baax il faut ñu ciy bàyyi xel mooy da ngay am abonné yoo xam ne dañuy bëgg ñu leen wan showbiz il faut ñu leen wan Wally Seck di leen wan Keba Seck di leen wan Ibra Nadio di leen wan Youssou Ndour di leen wan ñi nga xam ne mooy Sanex di leen wan keneen ak keneen ak keneen dafa am ñoo xam loolu lañ bëgg mais dafa am ñoo xam dañoo bëgg nekk ci social mooy ku am problème ñu jàppale te yàlla tax te Saliou yaa ngi ci ndax barki demoo Ndiaye dem nga fi jëli ki nga xam ni mooy suñu nijaay bi damay fàtte tur bi Saliou Amadel waaw mooy Amadel nga demoon jëli ko mu nekk pif waaw mu naan ko grand pif
moom it ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yëkkateeg jàmm mu am lu ko metti loo xam ne dal na ko bu baax a baax Saliou parce que ñun Saliou li la ñuy xaar ci yow quoi parce que ñun bu ñu nekkee di liggéey yow nga xam ni yaa ne ci kanam yàlla def ni saa su ne boo gisee lu war a doxal site bi yaa ngi koy dox naka ba ngay dem di ko fekk foofu metti woon na trop nga dem jëli ko bi nga koy def defoo ko woon ngu def da nga ko doon def te yàlla tax te tey feeñ na parce que tey boo gisee léegi Médina TV yàlla suturaal nañu ba les vidéos yi nga xam ñëpp doole ci TikTok pratiquement boo xoolee suñuy vidéo la ñu gis ku ne di ko jël di ko reprendre mooy wane ni liggéey bi am na solo parce que moo tax ma ne lu baax la nit ñi di séddoo Saliou mais lu baaxul kenn du ko séddoo waaw di waat waa Médina di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen bëgg di bëgg monsieur le maire Bamba Fall ndax démb gis nañ teraanga bi nga xam ne defal na ko Médina TV ndax am na loo xam ne du ci moom la war a njëkkee am na ci ñeneen ñu mu war a njëkkee parce que tey buñ nee ba liggéey bi toll foofu mu recevoir ñu publiquement taxaw wax ko ci ñëpp ne xamal ñu coupe d'Afrique bii ni ñëw damay ñu yóbbu ngeen dem fa te du ma yóbbu kenn danaa yóbbu ñaar te bu neexee ma yóbbu ñett kon le maire Bamba boo ñu yóbbulee ñett ñu jël ndax Médina TV yàlla def na bëri nañ bëriwuñu waaye dañuy équipe bu suudewu boo xam ne am nañu ne suñu ginnaaw di ci jàpp ku ci mel ni Aminata mi ngi fi ki ci mel ni madame Seck mi ngi fi ki nga xam ni mooy l'infatigable sama doom baay bi muy Samba Sow moom it mi ngi fépp Talaw Samba day dem Samba day dem fii laa ko waxee Saliou non Samba Sow Samba day dem non Samba man bu may xañ sama bopp sax xañ sama bopp mu dem non ñëppay dem ñëppay dem monsieur le maire Bamba Fall kontaan nañ ci yow de di ñaan yàlla yóbbu ñu si coupe d'Afrique bi jàmm te gars yi di leen xamal ni coupe d'Afrique bi ren Médina TV direct bi fii lay amee inchallah danañ xam ne ñun dañuy dem foofu pour liggéey dama ñëw pour dem touriste dañ fa dem pour liggéey mais nag di santaat yàlla bu baax a baax Saliou di wax ni Médina TV dina yegg feneen fudul fii inchallah Bamba Fall tijji na bunt bi inchallah Wally Seck dinañu tijji bunt bi dinañu yóbbu France inchallah Youssou Ndour dinañu woo yóbbu ñu France bu dul Sidi Diop di Matar Subatel wala muy sa waaji Baye Ndiaye ay Baye Ndiaye Matar sama baay la Matar maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax ak Baye Ndiaye bëgg nañ la Ndiaye